xeexee nga gis kaaw. parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo. waaw. Ndeysaan Jàmmaarloo TV ndeysaan Jàmmaarloo TV combat spécial de la soirée mais Ama Dia ak Siteu Faramareen mi tolloowuñ jëlal Ama Dia ak loos bi Ama Dia ngi noonu phénomène la de xool ko Ama Dia kañ lay téye loosam bi ak sengoram yu bari waaye Siteu ngi noonu waaye Siteu Faramareen mi ba gaay tay la wuñ la waaye mbokk yi di leen fàttali samedi le 24 mai arène nationale journée Diender production Ablaye Diakhaté grand combat Cheikh Super Diamono Guédiawaye vite fait Kër Massar Jaxaay waaye Dame Suger ak Signor bu Morola Papuy Papa Kan numéro 2 ndeysaan waaye di leen fàttali combat bi combat bu yàqu la ci Siteu Faramareen Mass Bantamba moo ko jëloon am malade ndeysaan ñu jox ko Ama Dia bi sifflé na Ama Dia ngi noonu dox si kaw Siteu Faramareen Ama Dia tee nga def ndànk Ama Dia daan na ko benn song la de benn song la Ama Dia fu mu dem na yoonam mbaa du daanuwaat ko mais Ama Dia tey mobilisé na loo am jël barke Alxuraan ndax laamu ji ñii zilo aw ma fayam ay zilo gaay ma ànd ay saalum barke Alxuraan dañoo sonn si man billaay te liñ daj ci laamu ji yàlla na leen ko yàlla fay. mais li nga waxante woon ak adversaire defoo ko xeex nga woote woon Ama Dia. waaye non non déedéet signature ba xanaa déggoo dama ne ko dama lay jàpp daan la du ma xeex ak yow parce que maa ko mën man kii dinaa xeex ak moom di jël coup di wàccee sa mbokk. mais loolu ngeen waxante woon yéen ñaar non déedéet dama ne ko dama lay jàpp daan la moom mooy laaj lu seer dama wax 2 fois la ko teeloo day leer buñ ko joxee bu jëlee sama dama koy dóor ba mu wat ñami waaw baax na mais Ama Dia nga amoon su dee Faramareen moom balaa mu ko daan bëre nañ 100 minutes taman kii seconde ma daan ko kon mën a ma bokk waaw ñami ñaata mais tey lay wax say supporter tey Ama Dia ba ngay génn sa yaram daw nga jooy yaay sotti la ndox tey nan nga jëg man si jooy laa dëkk jooy ñëpp xamee nañ ma ko waaw wuy ma Mbaye Kouthia sa bis bi nga toog day ñëw Mbaye Kouthia sa bis bi day ñëw Mbaye Kouthia ñu ngi noonu di présenter grand combat bi Mbaye Difoncé Guédiawaye réew mi ngi bàyyeekoo Ñàkkurab ndeysaan moom la ñuy présenter noonu ndeysaan grand combat baa ngi noonu Mbaye Difoncé mi ngi bàyyeekoo ikiri Mor Fadam réew mi Ñàkkurab la bàyyeekoo ndeysaan Mbaye Difoncé ndeysaan mi ngi noonu moo ngi ne la kotsam Père Mao waaye réew mi kotsam nekku fi de Nabou Yadane ay way noonu ndeysaan aka mën a wayle la moom Nabou Yadane waaye mbokk yi Mbaye Difoncé ngi noonu
réew maa ngi noonu ndeysaan tagg na Senghor ba de Mbaye défense réew mi réew mi leen jàkkaar lool Mbaye défense moo war a ginnaaw ndeysaan journée Ama Dia production waaye di leen fàttali samedi inshallah Ablaye Diakhaté mooy ñëw Diender production le 24 mai Cheikh Super Diamono vite fait ak yeneen combat yi ci toftal réew mi moom lañ jàkkaar lool Mbaye défoncé moo wan ginnaaw waaye yow teel na noo xeex di Mbaye défoncé réew mi lan mooy xew laa ilaaha illallaah rëpp nañ léegi mais bëreel am na lu xew ci suuf de wala waaye daa war a leer de làmb xale nay leer réew mi dafa bëgg a xeex Mbaye défoncé bañ loolu réew mi jël na ko Mbaye takk na ko daan na ko réew mi daan na Mbaye défoncé mais fi mu la yegg dafa sori fi mu la yegg daa sori Mbaye défoncé réew mi ngi noonu ndeysaan waaye Mbaye défoncé ngi noonu ndeysaan fi mu ko yegg dafa sori bi njëkkee am contact ñoom ñaar ba am li xew ci suuf bi mu jugaatee waroon a nangu loolu fi mu ko takk dafa sori mi ngi noonu ak korsam ndeysaan Mbaye défoncé réew mi daan na ko jël bu rëy réew mi ngi noonu ndeysaan ndeysaan da ko takk paraake ko daan ko jël bu rëy xeex nañ bëre nañ ndeysaan làmba ngi noonu ndeysaan jëlal ma kii moom waaw bàyyi ko comme kay moom moo daan kay bàyyi ko kay bàyyi ko foofu rek bàyyi ko fa bàyyi ko fa dana jug ndeysaan ay waay mbëri ñooy am lu ne mbëri ñooy am façon nit bu ne bu leen topp waaye Mbaye défoncé ngi noonu ànd ak ay mbokkam ñi ngi koy yóbbu làmba ngi noonu ndeysaan Mbaye défoncé champion la daaraan la waaye tey du bisu dam ci moom ci xeexe nga gis kaaw parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar waaw